inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilatana. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiitu ci nuyoo bi sëñ Muhammadul Muntaxa di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. di jël nuyoo waa Képpangoor salaatu ala nabi boole seen ci njiital sëriñ Basiru Ture di ko jëbal sëriñ Maodo Jang Xaadimu Xadim mii nga xamante ne tey moom lañ seet ci fii ci Thiès ngir amal moom waxtaan. jotaay bi nag bu ngeen ko gisee moom moo nekk jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy waajalee bésub salaatu ala nabi bi ñuy waajal le 30 décembre 2023 feete Touba Sam Boqatul Mubarak ci kër sëriñ Basiru Ture. tey nag ñu ñëwoon fii ci Thiès bëgg a seq ak waxtaan sëñ Maodo Jang Xaadimu Xadim ngir mu waxtaan ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon dañ koy jox sëñ Maodo mu nuyoo ak mbooloo mi ñu doog a tàmbali waxtaan wi kon sëñ Maodo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صل بتسليم على المقدس المكتفي الكافي وروح القدس والآل والصحب ذوي التعبد يا حاضفا كل جوان وكبد. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ko jëme ci kilifa ak yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom sàmm ko, suñu borom aar ko, suñu borom gën a ko dolli tawfeex ci lépp. di nuyu mboolem waa Képpangoor salaatu ala nabi ci njiital sëriñ Basiru Ture mi nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ci liggéey bi, di sunu xarit waaye di sunu wëllëre, di sutub sëñ Suba, di sunub sëriñ. di jël nuyoo bu tedd itam di ko teg ci loxol sëñ Birima Gueye, di ko nuyu mbooloo mi yépp, di leen ndokkeel ci mbir mu am solo mi nga xam ne dara melul ni moom. di ñaan sunu borom mboolem luñ ci def yàlla nay barke, yàlla nay tawfeex, yàlla na nekk ci misaanu xasanaat yi ëllëg, yàlla na ko sunu borom ful moom mi dàq julli ñëpp ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon sëñ Birima nuyoo baa ngi noonu. jërëjëf sëñ Maodo Jang Xaadimu Xadim. xanaa bala ñoo tàmbali waxtaan wi rek dañuy wax ne am na mbokk yu ñu àndal waa Képpangoor salaatu ala nabi ngir ñu teewee jotaay bi. ñu ànd ak sëñ Mouhamadou Thiaré ak sëñ Mouhamed Mbacke Gueye ak ñi nga xamante ni dañ leen a fekk fii ci Thiès wax leen ko ne leen te ñu bokk ci groupe ci Képpangoor salaatu ala nabi ñu wax leen ne leen am na aw waxtaan kët boo xamante ne ñu ngi koy waajal ci sëñ Maodo Jang ñu ànd koog ñun. ñoom nag bu ñu fi teewee teewal nañ waa Thiès ñëpp, teewal nañ waa Képpangoor salaatu ala nabi gépp. ñu leen di sant bu baax di leen gërëm. xam naa dañuy tàmbali waxtaan wi rek di jox sëñ Maodo Jang ne ko mu waxtaan nañu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon sëñ Maodo kaddu gaa ngoog waxtaan ñu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bismillah. bismillahi arrahmani irrahim. allahumma ya akramu salli ala sayidina muhammadin ilfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi ñoo ngi sant bu baax ci jataay bi ni ko sëñ Birima waxe ñu war cee àndandoo ci julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. yenentu boobu mooy ki gën ci mbindeef yi. yàlla mi bind ñëpp moo ko tànn jiital ko ci mbindeef yëpp. mbindeef itam ñoom ñëpp ku nangu ak ku nanguwul xam nañ xam gi daje na ci ni mooy ki gën ci mbindeef yi. moo tax sëriñ bi ni sabata bittifaaqi ahlil xaqi kawnu abil xaasimi xayral xalqi. bi mbindeef yi daje ci loolu itam nit ñëpp mooy ki ci gën. baana lana maan bilal tibaasi kawnu bni abdillahi xayru naasi. moom nit ñëpp te li yàlla bind nit moo ci gën. bi nit ñi daje itam mu daldi nekk ka yàlla tànn mu jiite leen ba noppi gën leen ci lu dul ak lënt. mu nekk koo xam ni tam xeet yi ak mbooleem góor ñi ak yenent yi ak fi mu wàcc lépp dafa nekk seenu tiitër. baaha bihil ajdaadu wal aabaa'u bihi talal arbaa'u wal ajmaa'u. xeet yi sax sëriñ bi dafa wax ni ñi ci kawe ña ca di arab ak ña ca di ajam ñëpp nee na ci moom lañu kawe. suñ boroom itam lim bindaat gannaaw bi yëpp ci ak leeram la ko binde. bihi buniyal arduuna wassamaa'u wa xuliqa rijaalu wan nisaa'u. Sëñ Tuubaa nee na ci yenent bi ci lañu tabaxe suuf ak asamaan sallallahu alayhi wa sallam. góor ak jigéen tam ci mboolem xeet yépp ak lu mën a doon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lañ ko binde. ndax sëriñ bi am na salaatu ala nabi gu mu indi ci téereem bu mag boobu di kanzul muhtadin. téere bu bari ay salaatu ala nabi nga xam ne lépp ay salaatu ala nabi la. wax ni allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin allazi xalaqta nuurahu awwala kulli shay'in. nga xam ne dañu ko yow yàlla yàlla na nga julli te sëlmal ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne danga bind ak leeram la njëkk ngay bind dara. daan ni ko nag ca leer googa ba nga ko bindee fa sajada laka fa baqiya fi sujudihi 700 aamin. leer ga bañ ko bindee rek ca la xam jaamu yàlla moom daa di sujjoot juróom-ñaari téeméeri at siggiwul benn yoon ca sujjootam ba. bam jógee nag ca la yàlla bind summa xalaqta minhu nuural arshi. suñ boroom daal di cay bind leeruk aras ci leeram googa. wal kursi yi ak leeru kursi yi daal di cay teg leeru lawhul mahfuz. daal di cay teg leeruk xalima ak suñ boroom ga. daal di cay teg leeruk asamaan ak leeruk jant bi leeruk weer yi ba ci leeruk malaaka yi ci la ko suñ boroom binde. kon moom lay wax ci almasrabu shaafi ni lawlaahu lam yaxluqil mawlal xaliqaati. bu du woon ak moom suñ boroom du bind mbindee fi. seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaanal mbindeef yépp. suñ boroom nag may ko may yoo xam ne
du dog li ko waral Sëñ Tuubaa nee na ki ko may ak nguuram du dog hibaatuhu waafiratun la tatanaha ay mayam lu bari la du dog ñu ni ko lu tax mu ni li anna mulka rabbihi la yantahi ki ko may moo dul jeexal dara ndax am na may yoo xam ne nag ku ko mayee sa alal nag wax dëgg boo moytul di nga jaaxal waaye yàlla dafa waxoon ni maa indakum yanfadu wa maa inda allahi baaq li nekk ci yéen biddeef yi day jeex waaye li ne fi man moom luy des la mu ni mayam yi sax ci la may yenent yëpp génne mursalin yi yëpp ak awliya yi yëpp seeni may lu mu rëy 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 nee na bu ko weddi bu ko sikki sàkka ndax ci may ki ñu may gu rëy gi ci la génne hibaatuhu minha hibaatul lanbiya wal mursalina wa hibaatul lawliya kon bul weddi kenn ci xeetam bi kenn ci nitam bi lum la wax ni ak may la yow amal tawféex yi nangu ko rek ngir yàlla ndax ki nu jox du jeexal ki ko jox itam du jeexal yàlla defal ko melo yoo xam ne tam melo yoo xam ni la kenn amu ko sifaatu ahmad ibni abdillahi alayhi xayru salawatillahi sifaatu mawludin wanal abaau am mislihi wanati nisaau nee na melo yenant bi melo la yoo xam ne yàlla na yàlla julli ci moom te sëlmal nee na képp koo xam ni juddu nga nee na mënu am dayo ba yegg ci meloom ya waaye nee na jigéen mësta am mbaa mu jur ku mel ni kookee ci ay melo ñu ni ko ngëneelam ya nag mu ni ngëneelam ya dañ ko booleel ngëneeli ñi fi gën yépp ci ay ngëneelam moo tax mu daal di raw képp koo xam ni boroom ngëneel la dummat fadailu zawil fadaili li fadlihi fa faaxa kulla fadili loolu tax mu di sang di boroomi ngëneel ba noppi gën ñëpp ndax ki dajale ngëneel yépp ba noppi am say fi bopp loola kéemaan la ay jikkoom nag mu ni dafa boole yaru ami teggin ak jaamu yàlla ci biir ak ci biti looloo waral muy sanguk sang yi damma taadduba ila al ibada qalban wa qaalaban fa saada saada lim boole yaru tegginu boole ko jaamu yàlla biir ak biti nee na looloo waral fa saada saada mu daal di nekk sanguk sang yi li waral nag mu nekk njiitu njiit yi nee na dafa boole ci càng gi da cee boole laa biire ci digle lu baax ak tere lu bon daman nasihata ila siyaada bil amri wan nahyi fa qaada al qaada xeet wi ko yàlla génne sax mooy xeet wi gën Sëñ Tuubaa wax na ci fatxul fattaax ni li tax sirru bi tax xeet wi gën mooy yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci nekk xam nga waxoon na ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar loola daa bokk ci sart yi tax xeet wi gën mooy digle lu baax tere lu bon waaye sirru ba dëgg mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nu am daka boole layal ko ni ku ànd ak ku jiitu faaw noo mën a def da ngay jiitu boo nekkul première tam faaw nag da ngay nekk deuxième daa di wax ni xajub asxaabul kahfi ba ku nekk xam na ni ab xaj la waaye xaj bu àgg nag ci alquran di la tudd loolu ànd ak ñu baax nee na moo ko may kon ñun ànd ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jiital ci kaw xeet yépp lii yépp nag bokk na ci li waral sunu boroom daa di jëmale xitaab ci xeet wi sunu boroom bi muy wax ak xeet wi du
waxi kese waaye wàqante la wax nag ak wàqante wuute na li ñuy wax xitaab ndax wax joo xam ne nit da ko wax rek bokkut ak nag benn message boo xam ne dañ ko préparé yàlla dañoo woo ci loo xam ne danañu maa leen ci jiitu fuuf inna allaha wa malaikatahu man yàlla man ak samay malaika yusalluuna ala nabi dañuy julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm te dëggal foofu Sëñ Tuubaa dañ cee dimbali bu baax mooy summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba ñun amuñu maqaamam yàlla di wax ak ñun waaye xitaab takrimi la dañoo dimbali dañoo teral loolu mooy secret bi nekk ci wala xad karram naa bani aadam li tax yàlla teral doomu aadama ba tey secret bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu suñ borom buur la boo xam ne amul di wax ak ñun du ci wàllu personnalité du ci wàllu maanaam dayo bu nit war a am wala kenn wala wàccuwaay ba suñ borom di war a wax ak yow yàlla bu gessoo ñëw di wax ak ñun loolu digal gum ñuy digal julli ci yenant bi moo tax yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi julli leen ci moom wa sallimu te ngeen sëlman tasliman nag fi'lu mudaari' la ko def te fi'lu mudaari' dañoo wax ni yufiidu ad daymuma wal istimrar mooy day waral ni li ñuy digle dañoo bëgg mu sax ba faw dañoo bëgg mu continuer mooy moo tax mu ni yusalluuna dañuy julli ci yenant bi bu ko defoon fi'lu maadi dana am dayo waaye da ko def fi'lu mudaari' kon nag mu daal di cay teg nag gën koo dëgëral nag daal di wax tasliman mafhumul mutlaq ja kon yàlla lii muy digle nii ñor na ko lool sax mu nekk loo xam ni doy na rek ñu ni ndigalu suñ borom la képp ku ko jëfe nga ndigalal yàlla ndax moo ko wax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman waaye yamu ca képp koo xam ne jëfe nga ndigal loolu muy du julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla day yëkkati say daraja ba noppi di far say bàkkaar ak say ñaawteef moo tax mu ni képp koo xam ne julli nga ci man benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon man salla alayya salaatan waxidatan salla alayhi sallallahu alayhi 10 salawaatin ku julli ci man benn yoon yàlla nee na fukki yoon laa julli ci wala ku julli ci yenent bi benn yoon fukki yoon la yàlla di julli ci moom loolu nag dafa am caslaay ci alquran loolu mooy man jaa bil xasanati fa lahu 10 amsaaliha képp ku jox yàlla benn yàlla moom ni ko suñ benn sëriñ di waxe day bañ ku ko gën a baax bëggul ko gën a baax moo tax boo ko joxee benn mu jox la fukk waaye yamu ca de moom la Sëñ Tuubaa wax ci nuur daarini yaa may yaquudu li musallim marra alayhi 10 qad tuniiru birra nit ki nag bu góorgóorloo ba def fukk suñ borom day jàll téeméer day def téeméer yaa man yuwassilu lizi 10 mi'a bi jaahihi yaa man xama an sayyi'a nit ki bu góorgóorloo nag ba def téeméer suñ borom day daal di def junni julli ci moom ni'ma shafi'un man alayhi mi'ata sallaxtawa alfan tafuuqu fi'ata nee na doo yam ci junni waaye da ngay raw mbooloo tafuuqu fi'ata wa huwa allazi liman alayhi alfa sallal muna wa fil jinaani yulfa nee na ku def junni suñ borom danaan waaw xaaral kii damay xool lim gën a bëgg ma jox ko ba noppi daal di jël ko tàbbal àjjana léegi sallal muna wa fil jinaani yulfa
mbokk yi loolu yomb na lool ngoon gu nekk nga dugg àjjana junni salaatu ala nabi ngoon gu ne wala suba gu nekk wala bëccëg gu ne mën ngaa dugg àjjana loolu ci daraje yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko mën a amee ba noppi day dindi ay njàqare moom julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku nekk mën na koo seetlu ci nit ñi nga xam dañuy faral di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaabu dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man dey damay faral di julli ci yow kon nan laay def yenent bi ni ko lu la neex julli ko ci man mu ni ko kon julli ji bu ma ko xaajee li may julli yëpp moo ko xaajee ñeenti xaaj damay jël benn xaaj bi ma jox la ko mu ni ko waaw bu la neexee itam nga def lu ko ëpp mu ni ko ah kon teemaa def xaaj bi ma jox la ko mu ni ko waaw bu la neexee itam nga dolli ko mu ni ko kon buñ ko defee ñeenti xaaj ñett yi dinaa la ko jox mu ni ko waaw bu la neexee itam nga dolli ko mu ni ko kon sama julli yëpp yow laa koy faral di féetale mu ni ko tam kon dey sa njàqari yëpp dana deñ suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yëpp kii julli ci yenent bi buy génn àdduna kenn du ko xisaab lu mu mën a def ci àddina suñ borom du ko xisaab ba noppi tam julli ci yenent bi dafa am beneen tawfiix gu ci nekk mooy ki koy def àq ji dox digganteem ak yenent bi da koy jooxe ndax jullit ñi am na àq joo xam ne dafa wékku ci ñoom muy àq yenent bi te loolu julli ci moom daa bokk ci li nga xam ne mooy tax jullit bi joxe ko bokk na ci li nga xam ne day waral nit ki am ràmmum suñ borom am ràmmum yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm nag foo ko dégg rek mooy koo xam daa mat a dimbali koo xam ne tey ay jëfam yépp am na jafe-jafe daanaka boo xoolee mbiram doy na waar ba nga xam ne jéggi na doy waar gi jéggi na dayo loola julli ci yenent bi day tax kookee ñu ràmm ko moo tax mu ni man salla alayhi ashran ida asbaha wa ashran ida amsa faada bi shafaatihi xoola lii bariwul ñaar fukki julli rek la nee na fukk boo xëyee ak fukk bu ngoonee boo demee ci tabaraan yi fekk ko fa nee na bu ko defee bu ëllëgee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ràmm kon bokk na ci itam ki koy julli ci moom day am tooguwaay gu jege ak wàccuwaay bu jege yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg loola dafa waxoon ni képp ku julli ci man bi nga jullee ba noppi nga wax ni allahumma anzilhu al maq'ada al muqarrab indaka yawm al qiyamati nee na ku ko wax nee na warlul naa la sama gram warlul naa la tam da nga nekk tam ki ma gën a jege bu ëllëgee loolu mooy yow yàlla yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga ko wàccuwaay yu gën a jege ci yow yowmal xiyaam loolu mooy maqaaman mahmudan rek mooy maqaama boobu nga xam ne moom la ko suñ borom waajalal bokk na ci itam day tax yàlla di la tàgg ak di la tudd ak di la wane tam moom julli ci yenent bi ndax yàlla moo ne woon fazkuruni azkurukum tudd leen ma bu ko defee ma tudd leen te nee na su ngeen may tudd ci mbooloo nee na man dama leen tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi ngeen may tudd kon saa yooyu julli ci yenent bi moom yàlla moom itam mi ngi julli ci yow mi ngi lay tàgg mi ngi lay yëkkati waaye am na leneen lu ci gën a yéeme fi mu toll fu waay mën a jullee ci yenent bi wax ni allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala geneen julli yàlla dina jël ruuxub sayidina muhammad yóbbu ko ci barabam dellu ko muy dund mu daal di lay fay jaar ci sa tur julli ci yow tam daal di lay fay nuyoo loola jar na
julli ci moom ci jamono bu ci nekk. bokk na ci itam sabab la ci nangu ñaan. nit ki ñaan di ko tijjee julli ci yenent bi ak di ko tëje loola day tax nit ki ñaanam nangu, ndax yàlla lépp loo xam dañ koo enveloppé ci julli ci yenent bi yàlla du ko delloo. ñaan goo xamante ni ñaari diggante yépp liñ fa def mooy julli ci yenent bi loola yàlla du ko dellu. sallallahu ala muhammadin wa sallim. loolu yenent bi moo ko waxoon. dafa am benn waay bu mu déggoon muy ñaan te julliwul ci moom, mu ni kooku day xëy na dafa yàkkamti. bu ngeen di ñaanati dee leen tàmbalee ci kañ yàlla, sant ko, ba noppi julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ngeen ko defee ñu nangul yéen. waaye julli ci yenent bi dafa bokk ci màndargay weg yenent bi jox ko wàccuwaay, ndax yàlla moo digle woon ni ngir ngeen gëm yàlla dafa bokk ci charte yi ngeen jox yenent bi màggal ko, jox ko wàccuwaay. li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. subaak ngoon ngeen di julli ci moom, di ko tudd, di ko kañ, di waxtaane ak mbaaxam. bokk na ci itam moom daa bokk ci mbir yi nga xam ne day tax ab jataay du bokk ci majalisu shaqaawa. jataay boo xam ne nit ñi toog nañ ci, moo xam dañuy waxtaan, moo xam dañuy liggéey, moo xam lépp lu ñuy def te def ko ba yeggal te julliwuñ ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, jataay ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëñ Tuubaa sax wax na ko ci ak julli ci Kanzul Muhtadin, ni jataay ba xetu medd lay xeeñ te moom lay yemal ci yàlla suñ borom. daal di wax ni ñooña nag suñ borom am na ci ñoom li ñu tudde tirra ci arab lu mat a seetaat la, mooy koo xam ni dañ koo rayal am mbokkam mu ko jege. loolu la yàlla yemale jataay bu nit ñi toog te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. daal di tey teg ni nag bu ko soobee bu ëllëgee mu mbugal leen, bu ko soobee mu jéggal leen. kon nañuy baril ci jataay yi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. bokk na ci itam tawfiix gi ci nekk mooy day waral nit ki am ak dëgër ci ëllëg buy jéggi siraat, ndax siraat dafa nekk loo xam ni waxtu gee la ko nit ñi di jéggi, mu lëndëmaay goo xam ne jéggi na dawe, ba noppi ñu gàll ko ci kaw sawara, ba noppi mu sewe ni ak mees yi jigéen ñi di lettu benn bi noonu la siraat sewe ci niñ ko misaale. ba noppi te kenn ku ci nekk dana ko jéggi, ba noppi mu am ay pont bu nekk nga war faa taxaw ñu war laa laaj ci dara. waaye yent bi nee na, gis naa ay góor ñoo xam ne ci sama xeet wi bu ñu jéggi siraat seenu jéggi day doy waar, dox ba day gàllankooru lool, ba am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci raam, duñ mën a defet dara. am na ñoo xam dañuy dem ba tàggatémbe. waaye nee na ñi ma ci gis am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba tàggatémbe far salaatu an nabi gañ doon julli ci man daal di ñëw daal di leen di dëgëral seeni tànk, musal leen, dimbali leen. loolu ci xadis bu wér la. raaytu rajulan min ummati yazxafu ala siraati yaxbu axyaanan wa yataallaqu axyaanan fa jaathu salaatuhu alayya fa aqaamathu ala qadamayhi wa anqadathu. kon julli ci yonent bi lu am solo la. aji julli ji da koy génne ci mbooleem lëndëm yi dugal ko ci leer. buñ ne lëndëm ak leer mooy lislaam ak kéefër. lislaam diiney leer la. nit mën naa dugg ci lislaam ba noppi ba yàgg ci te leerug lislaam du yegg ci moom.
loolu yàlla moo koy tawféexal allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati ila nuur ndax yàlla moom ci boppam leer la allahu nuuru samawati wal ardi lislaam di leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñuy waxtaane nii sax leer la qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin kon leer googu da koy indi ci nit bokk na ci itam julli ci yonent bi day waral nit ki maanaam ak tuddam day daal di des nit ki day mujj siiw ci lu baax day mujj tam gox yépp dañ koy daal di xam ndax li yàlla julli ci moom yàlla day julli ci moom moom itam li muy julli ci yonent bi loolu boo demee ci ibnu qayyim al jawzi wax na ko ci njariñal salaatu ala nabi nga xam ni nit ki kenn ku nekk da koy nekk fu sori di ko dégg ci lu baax mu siiw lool ci lu baax fekk na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal bokk na ci itam day waral nit ki bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallama ba noppi sax ci te loolu lu yomba misaal la ki nga bëgg su fekkee da ngaa saxal di ko tudd ci saw làmmañ di baril di julli ci moom ak di ko waxtaane boobaa bëgg gi nga ko bëgg day gën a yokk waaye am na yeneen njariñ itam dafay tarxiya nit ki ngir mu am ak kawe waaye dafay dëgëral am xel ba noppi def ci moom pas-pas bu wér moom la Sëriñ Tuubaa wax ni salaatan turaqi li naylil ula tuqawwil uqula bi aqlin saxiix bokk na ci itam mbooleem lu nit ki di bëgg di ko mébét da koy daal di am la ca gën nag la koy jox salaatan tajuudu bi xayri munan yazulu biha aybu nafsin wa ruux nee na ayib ju nit ki mën a amee tam sax ci bakkanam rek ak ruwam nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da koy dindi nee na day wane yenent bi iyaanan salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarix waaye li ci yéeme mooy julli ci yenent bi day wane jëm yenent bi kanamam nga wal wajhu maaxil xumami kanamam goog nga xam day dindi njàqare julli ci yenent bi da koy wane waaye huna nag fii waxul fële de xam nga boo xoolee xadis yi ñenn ñi dañ koy tawil naan loolu gisug yomal xiyaam gi la waaye loolu sëñ bi moom da cee insister ni huna waaye nag bu ñëwee ngir mu faj sama xol bi nga xamante ni xol bu ñu gaañ la mu ne iyaanan waxul sax yaqazatan waxul maanaam manaaman waaye yaqazatan la wax iyaanan nga jàkkaarloog moom nii di ko gis waaye dafay tarbiya nit ki nga xam ni seytaane da ko woowoon ba jàpp ci ab loxoom nar koo alkuloo salaatan turabbil musalli allazi daahu llainu li cheyin mutix di ko tarbiya loolu kenn ku nekk ci ñun mat na ci seere kenn ku nekk laataa ngay sóobu ci salaatu ala nabi am na foo nekkoon waaye bi nga ko jàppee am na feneen foo nekk mooy li sëñ bi di wax is annahu min yadi cheytaani axrajani waaw suñ borom ci loxol seytaane la ma génne mu mel ni sëriñ bi yaatal na ci lu am solo lu bari wax ni njariñ li maanaam kenn mënu ko misaal Sëriñ Tuubaa ni lépp loo jàpp ginnaaw farata yi nee na salaatu ala nabi moo ci gën a kawe amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il faraidi faltantabihi lépp loo jàpp rek ginnaaw farata nee na salaatu ala nabi moo ko gën a farataw buñ ne farata nag laa ilaha illallah da ci tàbbi ndax laa ilaha illallah nit mënta doonub julit te tàbbi woo ci laa ilaha illallah ba noppi mooy bunt bi kon moom ginnaaw yooyu yëpp moom salaatu ala nabi moom moo ci gën a kawe mu ni te lii ma wax sunu sëriñ ba di as-Sanusi as-Sharif nee na wax na ko daal di cay teg ni
moom rek lañu nangu ci wird woo xam ne nit ki mën na koo jàpp te bu doon ñàkk ab sëriñ day dagan maanaam mu mën koo am mu mën a doy sëkk ab sëriñ ngir lan li muy xëcc ci nit ki jëme ko ci jege ki nga xam ne mooy soppe ba qad nassa cheikhuna sanusi alsharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an almurabbi li jazbihi alfata li qurbi alxaq xibbi ba noppi Sëñ Tuubaa nee na day suturaal ayibi nit di jéggal di waral njéggalu bàkkaar wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba nee na ci ak fayam dafa mel ni goreel maanaam koo xam dañ koo jàppoon jaam nga ñëw goreel ko loolu nag li nga ci mën a dégg mooy mënees na cee goreel nit ku nekk sawara nit ki mën na cee goreel ci boppam sawara ci wàllu goreel tam ci lu bare bari mën naa yaatu mafhum bi mën naa yaatu wa annaha aydan kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij allazi lahantama nee na day àggale nit ki ci àjjana ëllëg ba noppi fegal ko sawara wa tuusilu l abda ila al jinaani gadan wa tadfau an niiraani nee na dafay leeral bitib nit ki ci loolu ñëpp ci d'accord nee na gaay yàlla yëpp ñoo ci d'accord ak biirum nit ki fi mu toll kii julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaare soo ko gisee rek di nga xam ni kii day julli ci yonent bi nee na ni muy leerale biteem noonu lay leerale biiram nee na ëllëgit day waral ràmmug yonent bi moom mi ngën gi mi def wa annaha tujibu yawma alxaqi shafaata almuxtaari xayri alxalqi salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu nee na li nga xam ne làq na ko ci ay njariñ fii ak fële nee na raw na dajale gaa yi mën a dajale nee na bindkat yi mënuñu fexe ba dajale li nekk ci salaatu ala nabi ndax waxoon na ni amma salaatuna ala nabii te bay di jiitu alayhi azka salawaatil xayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi samaratuha wal intifaa nee na daa bokk ci li muy waral mooy siddatu shawq mooy nit ki dem ba dootul amati sago ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni léppam comme ni ko Sëñ Tuubaa meloon nga xam ni ay njabootam ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la leen tudde ay xasidaam léppam ci sallallahu alayhi wasallam la ko def ay dëkkam léppam ci da koy mujj bëgg gi day tar nee na ak topp sunna ak jariñu nee na loolu moom mooy meññeef mi muy jur kon yow bul xeeb dara julli gii li muy gàtt-gàtt mën nga koo julli sallallahu ala muhammad mën naa bari lool yàlla na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gàtte noonu la bare njariñ ci buñ ko taxawoon allahuma salli wa sallim wa barik ala muhammad julli gu gàtt la te bari njariñ allahuma salli ala muhammadin wa sallim julli googu bari na xaside yoo xam Sëñ Tuubaa moom la ko tijjee lu mel ni tuhfatul mutadarrin lu mel ni sindiidi ak xaside yu bari yoo xam ni allahuma salli ala muhammadin wa sallim xaside julli gu bari njariñ la salaatul ummi itam mag ñi fonk nañ ko lool allahuma salli ala muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim julli la goo xam ne wax nañ ni daa bokk ci lim gën a fonk moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatul ibrahimiya moom itam julli gu am njariñ la te am doole moom itam téeméeri lu am doole la salaatul fatih moom tam boo demee ci fawzul mutiyan sëñ bi mu tuddee salaatu yëpp dane nag dabuñu gi mooy salaatul fatih moom genn salaatu daanaka yombul mu dab ko salaatu naariya moom tam dafa am doole lool baax ci nit ku nekk ci ay xat-xat baax ci aajo tam am na salaatu goo xam ne sëriñ bi indi na ko ci mafatihul bishri indiwaat ko ci kanzul muhtadin li waral ma bëgg ko tudd dafa am ku ñëw ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ko ñu ni ko
kii day dafa def loo xam ne dañ ko war a teg ay daan moo xam dañ ko waroon a faat bakkanam wala dañ ko waroon a teg beneen daan boo xam ne dafa bokk ci daani sharia yi bim dikkee bañ indi ko ñooña daal di dem bàyyi ko fa mu toog ba mu yàgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ni ko ñëwal nga dem mu muy dem bi mu doxee tuuti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ni ko yow de bañ la fi indee ba léegi maa ngi gis sa tuñ yi di yëngutu looy wax mu ni ko boobu ba tey maa ngi naan allahuma salli ala muhammadin hatta la tabqa salaa allahuma wa barik ala muhammadin hatta la tabqa baraka allahuma wa sallim ala muhammadin hatta la yabqa salaam allahuma warham muhammadan hatta la tabqa rahma bana julli ga àgge Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko yow kay lii tax maanaam ñu jéggal la lii tax kenn mënu laa topp dara sëriñ bi wax na ni ki bëgg a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa dellu ci téere bi nga xam ne mooy Nafu Tiib Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti moo ko bind doomam ji di Cheikh Mahamadul Xalifa sarawaat ko tudde ko ar-Rawdul Xasib sëriñ bi digle na tam dalailul xayraat yi yëpp mi ngi ci Masaalikul Jinaan dalailul xayraat yi moom imaamul Jazuli moo ko bind muy xisa boo xam ne dañuy bañ waxtu wi waaye kon danañ ci wax dara kunuzul anwaar fi salaati ala nabiil muxtaar tam sëriñ bi wax na ni amal kunuzu fa huwa xayru ma xara abdun yaruumu ay yanaala zafara nee na téere bi di kunuzul asrar fi salaati ala nabiil muxtaar nee na moo gën ci li ab jaam di sàkkoo li nga xamante ni mooy ak làq teg na ci tam as-salaatul mashishiya salaatul mashishiya moom la wax ni wa nubzatul qutbil wali abdissalaam afdalu mal fata bihi raamal maram as-salaatul mashishiya lay junj foofu julli gu am solo la ci Abdusalaam ibnu Mashish moom moo ko def yooyu yëpp nag mooy jamono bi muy dajale xam-xam waaye nag yëfam moo gën a barkeel lépp kon duru samin ab téere du mel ni moom ci salaatu ala nabi fawzul mutii xadaaiqul fadaili fathul ghaffar kanzul muhtadin mafatihul bishri jaalibatul maraaxib nuuru daarayni muxaddamatul xidma bu la neexee nag nga ni mafatihul bishri al kubra ak xidma kubra ak yooyu yëpp téere yi boo ko doon tënk doo ko mën a tënk ca biir nuuru daarayni ma nga wax naan salli salaataka allati la taxturu bi baali zi balaaxatin qad yasturu yow suñ borom na nga julli sa julli bopp gi ngay julli ci Yonent bi julli goo xam ne nag du ma sa rot ci xelu koo xam ne dafa ràññiku ci wax ak ci nas wax du ma sa rot ci am xelam qad yasturu ba mu koy xalaata bind ca mafatihul bishri ma nga naan tiil xurufa ka jami salawaat mbooleem luñ mas a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam téere bi na mel ni moom léegi laa koy wax sama mbokk taalibe bi mu wax Sëñ Xaadim Jaxate dama wax ni ma Sëñ Alaaji Mbàkke da ko wax ni ko sëriñ bu mag bi dafa am ci fere yi kum ci masa woo bi mu ko woowee kookee daal di yéex a ñëw mu ni ko bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko ci lu mu nekkoon mu ni ko dafa am mbokk moo xam ni dafa wàññi ko woon mu koy defal fukki lixlaas ak ñaar sëñ bi ni ko waaw foofu de lixlaas ak fa am dayo ndax benn lixlaas bu ci nekk dana fa wecci fukki ati jaamu yàlla ak ñaar daal ni ko waaye sama téere bii di Mafatihul Bichri day moom day
dana fa wecci fa xakadun minal ulufi ci ay lixlaas maanaam 124 000 lixlaas kon ñoo ngi yemale foofu kàddu gi di sant yàlla bu baax a baax ba ñu xéewalee defal ñu tawféexi wax ak ñun digal ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam bam ñu soññaatee defal ñu lu jàpp ni luñ mën a jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi ñëpp Serigne bi moo ñu dimbali boole ñu ci boppam boolewaat ñu ci buum goo xam ni dañuy wéy di julli ci yonent bi ba saa taxaw kon yàlla na yàlla julli ci yonent bi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamina innaka hamidun majid inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما